sëñ Basiiru maraaxib dana yóbbaale yéen kilifa yi ngeen àndal lépp. jotaay bii nu yandoo fii ba nu xëyee nu tàmbali njàngum alxuraan ay daara yu baree bari teew fi nu boole ko ak njàngum durs yi xaside yi kuréel yi di yëkkati rajaskat yi di rajas nu yendoo ko ba ci waxtu wii lépp nu def ko addee Sëriñ Tuubaa te di ci ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa ak yàgg lool ak wér waaye di leen ko ci ñaanal bu baax suñ borom gën leen fay yàggal te dëgëral leen. mooy bu naafeex nag mooy mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale kuréel yi ci biir Touba ak li ko wër loolu nag buñ ko waxee génneeguñ ci menn mbooloo ngir liggéey bi bañ ko taxawalee ak léegi at yu bari la. li sabab woon taxawal gi it bokk na ci ñuy bokk jëmu ñu nekk war nañoo àndandoo doon benn ba saa bu ndigal jógee nu mën koo jekku loole it di taxawaay bu am solo boo xam ne def nga ci jéego bu rëy mën naa ne bañ ko tàmbalee ba tey jii waxtu wu ci ne yaa ngi koy àndandoo ak nun boole nag sëriñ Moustapha mii ne bu leen ci réeroo ak moom na ngeen ci waxtaan ak moom ci lépp boobaak léegi si it fañ ci tegoon suñu tànk fa suñu ko teggi mbooloo mi it mel na ne at yi nu génn ñaari at yi yépp bu Cheikh Ahmadou Mountakha wootee la ñu naroon defe bis bi lépp dañ ko dajalewaat def ko ci biir bis boobee muy benn bis xañ na loolu moo sabab ñaari at yi bis bi defaluñ ko comme ni ñu ko defee ren muy xëy tàmbali ko ba waxtu wi nu ñaan waaye fas yéene di ko wéyal di ko amale noonu bu dajegut ak Cheikh Ahmadou Mountakha woote rek danañ ko def bu soobee Yàlla waaye ñu ngi lay seedeel ne seen pas-pas day weesuut lëggeel Sëñ Tuubaa seen pas-pas it weesuut ànd fa séena doon benn fa séena lëkkale kuréel yépp ci lëggeel Sëñ Tuubaa bi ba saa bu ndigal jógee ñu mën koo jekku lii de mooy taxawaayu mooy bu naafeex amuñu yeneen yitte yurut day kilifa soxla leen wooca ak kuréel ne na ñëw wala boog mu wooca mbooloo yi kuréel ne nañ ñëw lu loolu amuñu yeneen yitte loolu ñu ngi la koy seedeel bis yi nga xam ne dana weesu amul benn bis boo xam ne dana teew Cheikh Ahmadou Mountakha woote ko te mbooloo mooy bu naafeex amuñ ci taxawaay bu ràññeeku fii ci biir kër Sëñ Tuubaa gii bis yi am yépp dañuy dajale seen mbooloo kuréel yi dafa yëkkati yenn yi yëkkati ci mbaarum ayit ma yi ci si yëkkati buñ ko seen laay borom dër bi ba ci bu mujj bii lu gàtt-gàtt ñeent fukki kuréel ak juróom benn yëkkati woon nañ ci bi weesu te lépp ci biir mooy bu naafee la bokk tey jii jotaay bii li may gàtt-gàtt fanweeri kuréel ak benn yëkkati na fi te yooyu yëpp ci biir mooy bu naafee lañ bokk bokkut ak kuréel yi nga xam ne dañ leen a yëgaloon bis bi ñu ñëw feeñal ci seen yéene kon taxawaay boobu moom la mooy bu naafee am dafa sutu yéene teggi tànkam waaye lëkkaloo nag ak diwaanu ahlu xasida bi nga xam ne yaa ne ci kanamu liggéey boobu ànd ak suñu Aliou Diop fépp foo xam ne bi si xasida mi ngi fay am danañ fexe ba dana am kenn ku fa teewal mooy bu naafeex wala boog mbooloo rawatina ku mel ne Serigne Saliou Guèye ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yooyu nga xam ne fépp fu ñu woote bi su xasida bokk na ci ñi ànd ak mbooloo yooyu di fa teew ba Casamance fi may wax ak yow ñu ngi koy waaj le 21 bii war nañoo dem Casamance ba Bignona ngir tournée ñu fa war a def ci diwaanu ahlu xasida te lépp it yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bii rek moo ko waral kon taxawaay mooy bu naafeex foofu la nekk liggéey bi nag gën nañ ko yaatal ci yimut ci kuréel yi rek waaye dem na ba léegi am na ay benn yoo xam ne yuruñu ay kuréel te dañoo tàbbiwaat ci biir liggéey bi kon nag Mbàkke noo ngi sàkku nga gën noo ñaanal bu baax ci liggéey bi ba fu ñu ko bëgg a àggale ñu mën ko fa àggale ndax yitte ji weesul liggéey Sëñ Tuubaa di sant bu baax Sëñ Moustapha ci taxawaayam bu am solo ci liggéey bi mooy bu naafeex ci li ñu weesu lépp ñu ngi koy sant di la ko seddal ndax nun saa boo nu joxañee nañ def nangam rawatina nag ka nga no joxañ doon koo xam ne ànd nga ak moom liggéey bi yépp te tey jii seddale ci da nga daa wax ne ñu bu teewee sax soxlut may teew loolu nga ñu daan wax moom ci liggéey bii loola nag noo ngi koy sàmm diirub ba ñu yore liggéey bi ak tey ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal te may ko wér
di ñaanal baax sëñ Cheikh mi liggéey bi saa boo xam ne sant nga ko ab liggéey bu jëm ci jóge ci ndigalu Seexul Muntaxa man de bokk naa ci ñam cay woo wala boog ñam cay njëkk a woo ne ma ne ko kuréel yëpp yëg te it lañ cee def lépp dañuy àndoo di ko nosandoo ak moom ba liggéey bu mat kon nag lay seeral parce que som su diggante ak moom amuñu ak réeroo lenn ci liggéey bi ñu ngi koy ñaanal lu baax suñu borom gën koo kattanal ba moom it li mu bëgg a liggéey ci sëriñ bi yàlla may ko ci lu mu àggale barke sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalul sëriñ Hamzatu moom sëriñ Chouaïbou ak ci kàddoom mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér ba lépp li nga xamee ne ay naanam la mu yeggale ci lu bare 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 te nu ànd ko moom sëñ bi mu ne nuyoo bi mi ngi koy teg ci loxol sëriñ Cheikh Jam mu jottalil ko mboolem ñi aju ci Mawaahibu Naafi' yépp ak mboolem ku fi teew ak ku fi teewul te yëngu ci xasida yi mu ne am na mbégte bu baax ci ànd ak yéen liggéey bu tedd bii ngeen def te mu xam ne sàkku ngërëmul sëriñ Tuubaa rek moo tax ngeen di ci yëngu te it ànd kook moom mi ngi leen ci soññaatit bu baax a baax den xamal ne nii rekk mooy liggéey bi dara féetewu fi kaw liggéeyub sëriñ bi di xasida yi kon bu ngeen ci nekkee di ko taxawu jox ko yitte ji ngeen ko jox kon foofu rek fala na ngeen ko gën a jàpp te gën koo fonk te gën koo taxawu bu baax a baax a baax kàddu yi daal kàddu yi sant la ak ngërëm ak soññee nañ ko yemale foofu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu